تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من أتى بالفرائض وعلى آله وأصحابه الذين ائتمروا بما أمر به والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم برزق البرازق عالم العلامة صاحب الفيضة ورضا الله التام الخليفة بلا نزاع بهجة العلماء حجة العارفين إمام المربين غوث اللاجئين المتوسل في علم الشريعة والمتمكن في مساحدة الحق الذي سرى حقيقته وحقق شريعته وقاد بهما وفيهما إلى صراط الله المستقيم الباب الواسع لكل من يريد الولوج إلى حضرة القدس حضرة السادة والسيدات mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Touba Info ñu ngi leen di bëggee di leen ziara yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam ginnaaw bi ñu nuyoo ci nuyoo boobu nga xam te ne moom mooy nuyoo islaam nuyoo bi nga xam te ne alquran moo ñu ko jàngal wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha salaamaaleykum moom mooy nuyoo bi nga xam te ne mooy nuyoo islaam mooy nuyoo ñooñ ajjana ginnaaw bi ñu nuyee di sant ki nga xam te ne moom mooy daj dëpp gi muy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass di wax ne ñi ngi nuyu ki nga xam te ne moom mooy xalifaam tey Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass bu ñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu ñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem képp koo xam te ne taalibe bàyyi nga moo tax ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cëram di wax ne dañoo ñëwoon pour waxtaanee benn tomb bu ndaw génn góor goo xam te ne góor gu mag la bokk ci saxaaba ya nga xam te ne ñoom ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass démb di góor goo xam te ne tamit góor gu yéeme la góor gu ñu war a xam la muy kan muy Cheikh Ousmane Ndiaye al Kabir dañu laaj ne comme ñu waxtaan ci Cheikh Ousmane Ndiaye mu mag ma ak Serigne Daara Ousmane Ndiaye ñaar luñ bokkuñu loolu toujours dañ ko war a leeral ginnaaw loolu nag bala ñuy commencé danañ nuyu ki nga xam te ne moom mooy xalifa Serigne Daara Ousmane Ndiaye xaaliyan mu nekk fi muy Cheikh Ibrahim Ndiaye moom moo nekk xalifaam tey boo demee Medina Baye moom nga fay fekk buñ ko nuyoo nuyu nañ képp koo xam te ne doomu Serigne Daara Ousmane Ndiaye nga di nuyu ki nga xam te ne moom mooy soxnaam di aawaam di doomi Serigne Baye Niass ñu koy wax Bàjjen Niass buñ ko nuyoo nuyu nañ képp koo xam te ne rek ci ay soxnaam nga ginnaaw loolu ñu ñëwaat dellusiwaat pour wax lu ndaw rek ci jëmm ji nga xam te ne moom luñ ñu laaj muy kan muy Serigne Ousmane Ndiaye mu mag ma moom lu ñu njëkkee damay wax ne buñ koy waxtaanee dafa mel ni ki ne dañuy jël diggante Seydina Omar ibn Khattab ak Abdullah ibn Omar ñooñu Seydina Omar saxaaba la woon boo xam te ne ci ñi àndoon ak rasulullah la bokk mu nekk saani xulafa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Omar nekk doomam moom it en même temps ànd ak ki nga xam te ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba soloo ci moom ay xadis yoo xam te ne yu bëree bëri la yoo xam te ne mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon damay wax ne baay la ak doom ñoo xam te ne ñoom ñaar ñëpp ay saxaaba lañu Omar ibn Khattab saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon saani xalifaam Abdullah ibn Omar ñëw nekk doom nekkaat la même chose di saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñu Ousmane Ndiaye mu mag ma nekk saxaaba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bokk ci ñu jiitu ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaye ki nga xam te ne moom mooy doom ji di Serigne Daara Ousmane Ndiaye en même temps ñëw jaaraat ay tànkam nekk saxaaba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass noonu laa ko mën a tuddee ndax fa bàyyam tegoon tànkam moom foofu la ko teg sëñ Ousmane Ndiaye damay wax ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñi jiitu ci Baye Niass nañ avant tout d'abord kan mooy Serigne Ousmane Ndiaye mu mag ma comme niñ koy waxee dafa am bu mag am bu ndaw ndem bu ndaw am na kay moom la ñuy tuddee Serigne Daara Ousmane Ndiaye kii di sëñ Ousmane Ndiaye loolu nit ñi dañ ko war a ràññee xàmmeew sëñ Ousmane Ndiaye mu mag moom moo àndoon ak Baye Niass mooy ñoom Seydi Aline ñoom Ibra Fall ñoom Baye Mbaye Niass
ñoom Cheikh Omar Touré juróomi saxaaba yooyu sëñ Ousmane Ndiaye mu mag ma moom ak ñoo àndoon mais sëriñ daara nag buñ ko waxee moom mooy sëñ daara Ousmane Ndiaye. sëñ Ousmane Ndiaye fan la juddoo mu mag mi moom mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Caam Njaayeen Kadd foofu la sëriñ daara Ousmane sëñ Ousmane Ndiaye mu mag ma fa la juddoo dëkk bu ñuy wax Njaayeen Kadd bokk ci commune Nioro nekk ginnaaw Passy Njaayeen Kadd la juddoo dëkk bokk ci commune boo xam ne commune Nioro la waaye nekk ci ginnaaw dëkk bu ñuy wax Passy Teeru xam naa ku ko xamutim dégg nga ko kon sëñ Ousmane Ndiaye Al Kabir ci dëkk boobu la juddoo mu ngi judd lan 1906 la judd moom sëñ Ousmane Ndiaye Al Kabir mu ngi judd 1906 waaye sëñ Ousmane Ndiaye damay wax ne fépp foo xam te ne Baay Ñas tegoon na fa tànkam moom la àndoon ak moom it teg na fa tànkam waaye bu ñu waxee ci juddoom ba pare ñu ne fan la jàngee ak kan moo ko jàngal comme dañuy wax jaar-jaaram wax nuñ la ne mi ngi judd 1960 ci benn dëkk bu ñuy wax Njaayeen Kadd bokk ci commune Nioro nekk ci ginnaaw Passy Teeru yaa ngi dégg kan moo ko jàngal kan mooy papaam mi ngi tuddoon Ahmed Seck ñu ngi koy waxee ñu ngi ko daan dàkkantelee Seck Ahmed Seck Ndiaye la papaam tuddoon Ahmadou Seck Ndiaye moom la papaam tuddoon moom sëñ Ousmane Ndiaye Al Kabir lan moo taxoon ñu koy dàkkantelee ñu ciy boole Seck gi ñu ne benn bés dafa demoon ci kër ay nijaayam ci benn dëkk bu ñuy wax Taïba Cekkeen ci kër ay nijaayam ba mu fa demee nekk foofu xam naa ba reer fekk ko fa mu xéwlu ci seen reer yi après gars yi di ko tooñ naa nga léegi kat duñ la wax Ahmed Ndiaye waaye dañuy wax Ahmadou Seck Ndiaye maanaam jël Seck bi boole ko ci loolu moo waral ñu naan ko Ahmadou Seck Ndiaye maanaam ci gàttal diggante doom nijaay la ak doom bàjjen si la moo tax ñu daaf ci ne Ahmadou Seck Ndiaye kooku mooy waajur bu góoru Serigne Ousmane Ndiaye Al Kabir waajuram bu góor mi ngi tudd Ahmed Seck Ndiaye yaa ngi dégg waaye nag Baay Ñas sem daan na ko kinaayale di ko wooye nag saybatul hamdi ki nga xam te ne mooy Baay Ñas daan na wooye waajur bu góor yi suñu Ousmane Ndiaye saybatul hamdi buñ ko waxee maam la ci moom mooy Abdou Moutalib maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ba tey Seydi Aliou Cissé sax daan na waaye Ahmadou Seck Ndiaye moomu daan na ko wooyee saybatu nuuri daan na ko wooyee moom Seydi Aliou Cissé dégg nga wax nañ la fi mu année bi mu juddu wax nañu la ne dëkk bi mu juddoo wax nañu la kan mooy papaam waaye léegi di la jàngal tim kan mooy yaayam mooy kan as-sayyidatu Aïsatu Ndiaye kooku moom mooy yaayam as-sayyidatu Aïsatu ñaan kooku mooy waajur bu jigéenu Serigne Ousmane Ndiaye Al Kabir nekkoon moom it jigéen joo xam te ne jigéen ju baax la jigéen ju laabiir waaye kon dañuy wax ne suñu Ousmane Ndiaye nekkoon na ci diggante ñaar ñoo xam te ne ñaar ñu sellaluñ dégg nga am na sax ci benn kii nañ koy wax de ci juddam googu am na lu yéeme loo xam te ne feeñ na ci Serigne Ousmane Ndiaye Al Kabir juddu googu dañuy wax ne am na benn waay bu ñuy wax Ahmed Thioub moom mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Cubbeen moom gént ne ci juddug Serigne Ousmane Ndiaye lan la gént mu ne dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh na Ahmed Tidiane ak ki nga xam te ne moom mooy Cheikh Omar Fouti ñi ngi ànd bañ àndee ñu war a jëm fan ñu ne dañuy dem kat Ahmed Seck Ndiaye ñu ne bi ñuy dem dañuy dem ci moom après moom góor gu baax googu góor gi yewen googu borom xam-xam la aalim la borom jikko yu kawe la di doomi Madiame ñaan Madiame Thioub moom alaaji kii Ahmed Thioub moomu góor gu mag la woon góor gu amoon xam-xam góor gu yéeme woon ci xam-xam góor mu ngëneel
moom moo gént loolu nekkatim doomi kilifa bu ñuy wax ma jëm cubbu ca cubbeen yaa ngi dégg ba mu géntee loolu mu dajeeg Cheikh Ahmed Tidiane Maolana Cheikh Ibrahim Niass ak non mu dajeeg Cheikh na Ahmed Tidiane ak rasulullahi ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu dajeeg ñoom mu ne leen fu ngeen jëm ñun de dañuy dem ndokkeele ji Ahmed Seck Ndiaye ñu ne ko lan moo tax nga koy ndokkeel lan moo tax ngeen koy ndokkeeli ñu ne doom ji nga xam te ne moom la jur muy Cheikh Omar Foutiyou mu ne leen Cheikh Omar Foutiyou yéen de yéen a ngi ànd ak Cheikh Omar Foutiyou ngeen ne da ngeen koy ndokkeeli ci Cheikh Omar Foutiyou ñu ne mbir mi daal noonu lañ ko gisee kon nga xam te ne juddoom am na mbir yu kawe yu ci feeñ loolu suñu Ousmane Ndiaye ci boppam yaxal na ko bind ko moom moo ko bindal boppam ginnaaw bu mu màggee la ko baayam nettali xadiya bi ni mu demee après si la ko bind kon lu muy firndeel nga dem ba juddu ku toll ni Rasulullah ku toll ni Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikh Omar Foutiyou Tall benn góor yàlla gu mag gént loolu wane na ñi ngi dem ndokkeeli sa baay ndax daa jur doom yoo xam ne Cheikh Omar Foutiyou di la wan ne kon maqaam Cheikh Omar Foutiyou màgg na di la wan ne kon Cheikh Ousmane Ndiaye mi ku kawe la war a doon comme ñooñu ñoo ko teeru kon ku kawe la war a doon yaa ngi dégg ba loolu xewee ñu jaar la léegi mu commencé nag ñu ne fan la jàngee alxuraan moom mi ngi jàngee alxuraan ci ëttu baayam mooy Ahmadou Seck Ndiaye moomu fa la jàngee alxuraan kan moo ko jàngal alxuraan ki nga jàngal alxuraan mooy benn magam di taawu baayam ñu koy wax benn magam di taawu baayam kooku mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraan ñu koy wax Cheikh Ndiaye kooku mooy ki nga xamante ne moo jàngal Serigne Ousmane Ndiaye al Kabir alxuraan di wax ne moom dafa juddu fekk xam-xam ci ëttu xam-xam la juddoo ndax jamono yooyu ñaari daara yi ñoo gënoon siiw ci daara yi ñu koy wax Cubeen ak daara bu ñuy wax daara Ahmed Seck Ndiaye ak benn daara bu ñuy wax bu nekk Cubeen ñaari daara yooyu ñoo gënoon siiw ci jamono yooyu ci daara yooyu te moom génnul demul fen daaraay ëttu kër baayam fa la jàngee alxuraan kan moo ko jàngal alxuraan mooy magam bu ñuy wax Cheikh Ndiaye kooku mooy ki nga xam ne moom moo jàngal si Ousmane Ndiaye alxuraan ba mokkal ko ci at yu néew nag la ko jàng ba mokkalee sax am na ci mbokk yi sax ñu doon wax est-ce que ndax mokk naag mokkul mu def bi gën a dee xanaa dem beqi alxuraan bi bu mu set wecc bind ko ñëw jox leen ko boobaa kon seede nañ ne kii mokkal na alxuraan yaa ngi dégg ba léegi ñu ngi ci Ousmane Ndiaye al Kabir ba mu gannaaw loolu ba mu jógee foofu nag jàng téere yi nga xam te ne moom nañu war a jàng yëpp téere góor yàlla yi jàng na ko téere yi nga xam moom nañu war a jàng ci fiqh téere yi ñu war a jàng ci luxa téere yi ñu war a jàng yëpp Cheikh Ousmane Ndiaye jàng na ko ci ëttu kër baayam la ko jàngee jàngewu ko fen fa la jàngee alxuraan fa la dalee xam-xam jàng ko ba mokkal ko yaa ngi dégg commencé di jàng xam-xam ci ëtt ba téere yi ñuy géeju yëpp mu géeju ko ba mu demee nag ba arrêté loolu lépp ci la commencé nag di def baxsa pour nan lay def ba yokk aliwaam ba yokku xam-xamam di recherche ci ëttu këri diine yi fi nekkoon di recherche ba dem ba benn jamono mu ngi dégganteeg benn doomu Baye Niass buñ daan wax Baye Cheikh Omar Niass doomu kii astaghfirullah doomu Alaaji Abdoulaye Niass bu ñuy wax Baye Cheikh Omar Niass muy bindanteeg moom jamono yu bind moo amoon ba léegi maa ngi lay wax ci suñu Ousmane Ndiaye al Kabir muy bindanteeg Baye Cheikh Omar Niass di doomu Alaaji Abdoulaye Niass di bindanteeg moom di bindanteeg moom di bindanteeg moom ba jëmmi jamono ba muy waxtaan ak moom ba Baye Cheikh Omar Niass ne ko bu fekkente ne xam-xam rek boo ñëwee fii ci sama ëttu kër Baye lépp loo bëgg a xam diñ ko xam kon kooku mi ngi doon gëstu di xeeñju beneen xam-xam boo xam te ne bokkul ak yi nga fekk li ñu war jàng yëpp jàng na ko waaye am na beneen xam-xam bu waroon a am boo xam te ne des na xëy na mën naa wax ne du moo ko taxoon jóg waaye moo ko tax a jóg parce que fa mu dem foofu la nekk yaa ngi dégg ba mu paree nag ba gis ne moom war naa dem Kaolack mu woo papaam waxtaan ak moom ba mu waxtaan ak moom papaam wax ko wax bu reelu sax naka macha allah loolu de baax na
waaye yaa ngi dem waa Ñaseen de ku fa dem boo moytul doo ñibbisi waaw waxee ko noonu rek wane nag maanaam ëttu xam-xam la ko bëgg a jàngal maanaam ku fa dem bu fekkente ne xam-xam rek ngay ut boo demee boo gënta am ndimbal dëgg doo ñibbisi ndaxte la ngay ut di nga ko fa fekk mu waxtaan ak baayam gërëm ko ñaanal ko jàngal laaye ba ñuy wax wa saawirum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala allah ginnaaw ba nga disoo say mbir ba pare def li nga war a def disoo ak sa baay wa iza azamta fatawakkal ala allah lii des da ngay doogu baay ak sa borom yaa ngi dégg léegi nag bi mu jógee foofu jël na décision wax naa la fi mu jaar léegi war na ñëw Kaolack nii la ñëwee Kaolack mu ne ba mu jógee Njaayeen Kadd fa nga xam ne fa la juddoo mooy dëkk boobu ma la wax ne mi ngi nekk ci commune Nioro nekk ci ginnaaw Passy mu jógee foofu war a jëm ci Kaolack waaye def la jaar ci benn doomu nijaayam ba ñuy wax doomu bàjjanam bu ñuy wax Ma Abdou Niang ba mu jaaree ci Ma Abdou Niang yaakaar naa Ma Abdou Niang moom ñëpp xam nañ ko ci faydu bi borom alfu salaati ba mu jaaree ci Ma Abdou Niang daldi na ko lan mooy say tànk mu ne ko man kat damaa bëggoon a dem Ñaseen pour yokki sama xam-xam ba mu ko waxee Ma Abdou Niang xam ne ñuy wax wa saawirum fil amri mbir dañ koy diisoo Ma Abdou Niang doom bàjjanam la ba ñu waxtaanee Ma Abdou Niang ne ko léegi ci kan nga bëgg a dem mu ne ko man kat xam naa fa maa ngi doon waxtaan ak benn ku ñuy wax Baye Cheikh Omar Niass Ma Abdou Niang ne ko man de bu ma la doon digal booy dem am na ku ñuy wax Ibra boo demee ci moom képp koo xam te ne jiitu nga ci moom di nga kowee sa maas te sa maas yëpp dinañ la sukkal dinañ la raamal Ma Abdou Niang wax ko loolu kon décision bu mu jëlee woon Kaolack Njaayeen Kadd na day dem Kaolack dem ci Baye Cheikh Omar kon décision ba xaw na dañ na ndax lan dafa jaar ci doomu bàjjanam mu joxaat ko beneen xalaat boo xam te ne kon yàllaa ngi wane ne moom Baye Niass la war a dajeeg yàllaa ngi koy jàngal kon nga xam ne góor yàlla yooyu dañoo nekkoon ñoo xam te ne dañoo xam li nga xam te ne mooy xaybu kon Ma Abdou Niang bi mu koy junñu naka boo demee am na ku ñuy wax Ibra boo jokkoo ak moom de di nga kowee sa maas képp ku bokk ci ñi jiitu ci moom di nga kowee sa maas te dinañ la dégg fu ne Ma Abdou Niang jox ko xalaat boobu noonu ba mu demee mu jógee foofu jógee ci Ma Abdou Niang ba mu jógee foofu daal di dem Kaolack ba mu demee Kaolack ba mu yëgsee fan la suñu Ousmane Ndiaye dal ba mu yëg si Kaolack mu ñëw dem kër kii Mahmoud Diop ku ne xam ne oustaz Barham Diop Mahmoud Diop moomu moo jur oustaz Barham Diop suñu Ousmane Ndiaye bi mu ñëwee direct la def kër Mahmoud Diop ba tey mi ngi lay waneen ci ay mbokkam rek la jaar ndax Ma Abdou Niang doom bàjjanam la doom nijaay doom bàjjan la yaa ngi dégg kii nu mu tudd oustaz Barham Diop kii Baye Mahmoud Diop moom it mbokkam la kon ci ay mbokkam rek la jaar bi mu demee ci Baye Mahmoud Diop Baye Cheikh Omar Niass dégg ne Ousmane Ndiaye ñëw na fi ndekki jot na woo na ko ñëwul comme ni ko si ndaar doon nettalee añ jot na woo na ko ñëwul mu dem ba xam na ne gan gii nii du sama gan moom moo mu bàyyi ñu nekk foofu après ki nga xam te ne mooy Mahmoud Diop di waajuru Barham Diop nga xam te ne commerçant bu mag la woon ci jamono yooyu ku amoon ijaabatim ku yaatu woon jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Baye Niass mu boole ko Baye Niass lii mooy li nga xam te ne moo ko booleeg Baye Niass yaa ngi dégg ba mu demee ci Baye Niass nekk ci Baye di jëflanteeg Baye mboolem loo xamante ne lu mu jàngoon la bi mu yegsee ci Baye Niass dafa simmi lépp ndax lan dafa dajee kaamilul asri boo dajee kaamilul asri mboolem bépp xam-xam boo amoon boo ñëwee ci moom di nga ko labal moo tax moom ba muy ñëw jàngoon na lépp mais bi mu ñëwee ba dajeeg Baye lépp lu mu jàngoon da koo labal ci Baye Baye toppalaat ko mboolem téere yëpp jàngalaat ko mboolem téere yëpp muy ànd ak Baye di jëflanteeg Baye di dem ci tool yi di jógee kaw Léona di dem kii nu mu tudd di jógee Léona di dem fi nga xam te ne moom mooy fi ñu doon béyee jógee Léona di dem Kosi nga xam dana fa la tool yi nekkoon Mam Khalifa moo nekkoon taw Maalaaji Abdoulaye daan gaa yebal gaa yi ñuy dem di béy foofu Baye ci ñi daan dem Kosi di béy la waaye Baye daan ànd ak Ousmane Ndiaye alkabir mu mag ma di ànd ak moom
doon ko jàngal doon ànd ak moom ci tool ya nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñëwee ci waa kër Maalaaji Abdoulaye ci ëtt kër Maalaaji Abdoulaye moom nii la fa ñëwee yaa ngi dégg ba mu commencé di jàng bàyyi di ko toppal di ko jàngal di ànd ak moom di dem ci tool yi di jëflanteeg moom yaa ngi dégg ba demoon na benn jamono sax jege woon na Baye Niass ba nga xamante ne daan na bindal sax Baye Niass bu njëkk lépp lu ñu daan bindal risaale yeeg lépp moo ko daan bindal Baye Niass ba bu bindaan sax Baye Niass da koy wan ma alaaj Modou Zeynabu bu ko wanee alaaj Modou Zeynabu ne ko kan moo bind lii sëriñ bi Baye Niass ne ko lii kat Ousmane Ndiaye moo ko bind mooy sama arab bi ku yàlla mayoon ci fasaala ku amoon luxal arabiya la waaye ku déggoon naxwu la waaye ku rafetoon mbind la moo tax Baye bu bindaan ba yóbbul ko Baye wan ko alaaj Modou Zeynabu doomu Maalaaji Abdoulaye la magee Baye fukki at bu ko wanee alaaj Modou Zeynabu lan lay wax kan moo bind lii sëriñ bi mu ne ko kii de sama naat bi moo ko bind muy Ousmane Ndiaye kon moom nii la ñëwee ci Baye Niass daan ànd ak Baye di jëflanteeg Baye di ànd ak Baye di jëflanteeg Baye ba Baye jëloon ko xam ne kii ku ko dimbale mu dem kii ku ko jegee la boppam mu dem Baye jëloon ko taf ko ci wetam yaa ngi dégg ba moo waral ba nga xamante ne lii xew na ba gàmm gu mujj ba ñuy gàmmu ba ci digg gàmmu gi guddik aljuma maam xalifa di gàmmu bu mu yàgg après risaala ñëw benn lettre ñu andil ko ki nga xamante ne moom mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass bu mu ko liiree ñu wane ne Abdoulaye Wuldul Haaj génn na ci Mauritanie Abdoulaye Wuldul Haaj kii Baye Niass liiree parce que Abdoulaye Wuldul Haaj bu daan fàtt ne mooy naar boobu nga xamante ne moo ñëwoon ci Baye Niass wane ne Baye Niass moom mooy ki nga xamante ne mooy borom faydu waaye bu ko wootee fekk génne gu ma àdduna parce que siège bi maa ci toog Baye Niass nangul ko loolu moo tax bañ ko yónnee lettre bi ci guddik aljuma maam xalifa nekk ci digg tànt bi di gàmm di jàng hamziya bi di ko jàng di ko zikkar di gàmm Baye Niass bi mu liiree lettre bi rek dafa yuuxu changé zikkaru air bi nga xam ne moom lañ daan zikkaree Baye Niass changé ko bi mu ko changé nag mooy xëylale bi nga xam ne méd na moom la ñuy dóor léegi Baye Niass bi mu ko changé après boobu Baye Niass maam xalifa moo doon gàmm Baye doon zikkar Baye Iliman Niass ak ku ñuy wax Baye Baye Cheikh Absatou Niass ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo daan baaru Baye Niass bi mu changé zikar bi affaire yi am xaal muy xaylale bi mooy comme xaal yi nga gis gars yi di xaal nii Serigne Baye Niass daal di xaal Ma Ibra Fall daal di xaal Cheikh Ousmane Ndiaye xaal fatti mais Cheikh Ousmane Ndiaye moom bi ma xaalee ci wetu maam Khalifa la dal ba mu dalee ci wetu maam Khalifa gars yi di jël di mocc ak di def ay affaire Baye Niass xëcc ko ne ko kii sama taalibe la Ousmane Ndiaye sama taalibe la xëcc ko taf ko ci wetam lii xew-xew Baye Niass jóg buur ne ko bëgg a xam yàlla na ma topp jóg dem fi nga xam te ne jubal cause yi foofu mbir mi ñu nekk ci loolu lekk ci loolu ba xaal bi dalee nag si la ñu commencé sóobu nag kan moo njëkk a sóobu moom laa la waxoon keroog muy Serigne Mbaye Niass ba mu sóoboo kan moo ci topp muy Cheikh Ousmane Ndiaye moom mooy ñaareel ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo naan ci faydu yasuru naa loolu Cheikh Ousmane Ndiaye moo ko wax muy baytu bu njëkk ci ki nga xam te ne mooy Serigne Mbaye Niass moo njëkk naan ci faydu bi Serigne Mbaye Niass lan la ci teg moom it mu ne ko saanihim zul fadli wal irfani wal juudi wal asraari wal ihsaani Ousmane Nadlu Ahmad Tijaani safiyun saqinal muhibbul fani Serigne Mbaye Niass daal di wax loolu ci Serigne Ousmane Ndiaye li ñu ama solo mooy suñu Ousmane Ndiaye mu mag ma après Ma Ibra Fall moo ci topp mais Abdul Kiram bi noonu la toflante ñoom ñoo ko bind bu mat 41 ñi nga xam ñoo nekk nag naan ci Baye Niass ci ndigalu Baye Niass lañ ko doon bindee tuddee xasida bi Abdul Kiram bi buñ demee ba mu yàgg ñu ne lii daal faydu bi ñu ne daj àdduna bi yëpp lii buñ ko toppee du jeex kon après si nañu xotti foo yooyu nga xam te ne liñ doon bind wane ne lii dina daj àdduna bi yaa ngi dégg waaye li am solo suñ Baye Niass lan la ko tuddee foofu daf na ko saanihum zul fadli wal irfani ki nga xam te ne mooy ñaareel ci ñi ñaan ci faydu bi mooy kan mooy zul fadli borom gëneel la wala irfani ku xam yàlla la kan lay wax suñu Ousmane Ndiaye la wax mu ne wal juudi ku tabe la wal asraari borom mbóot la waaye wal ihsaani ku borom jikko ju rafet la tamit Baye Mbaye Niass moom moo wax lii ci sëñ Ousmane Ndiaye lan la ci def
mu ne Ousmane najlu Ahmadu Tidiane mooy kan mooy Ousmane di doomi Ahmad Seck Ndiaye moom la ci namm Safiyun Cheikhina al muhibbul fani loolu sëñ Mbaye Niass moo ko wax ci Baye ki ci topp moom mooy Ibra Fall demet ba niñ jeexee yaa ngi dégg mooy wane ne sëñ Ousmane Ndiaye ku amoon cër ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass la ku jege woon Baye Niass la waaye bokkoon ci kàngam yi nga xam ne ñoo jiitu ci Baye Niass mooy juróomi saxaabaam yi wax naa ne moom mooy ñaareel ginnaaw suñu Baye Niass dégg nga ginnaaw ba li xew-xewee ñu nekk nag di dem diggante cause yi di bay di ñëw leew nañu seen di dem di ñëw di dem leew nañu seen di bay di ñëw mu jugi nag ba lee xew-xew xam nga rek mbiri doom Baye mooy xasida boobu ngeen dégg ñu koy woy waaw génne nañ ma xaw ma génne nañ ma sama kër Baye saari man was na la xawaani waxta dil zikral axaani war mi bil bii del esaani ba woy bi jeex waaw lii xew-xew Baye Niass si la jógee foofu ñëw Medina Baye Niass dañ ñëwee Medina Baye Niass nag te di la xamal ne suñu Ousmane Ndiaye ba muy ànd ak Baye Niass naa la xamal benn affaire boobu faydu tàkk gulle ànd naag Baye Niass dira 2 ans faydu di doog tàkk bi mu jógee fee seen dëkk ba Ndiayeen Kadd ñëw ci Baye Niass dund nañ 2 ans yoo xam ne faydu tàkkul après si la faydu soog a tàkk kon kooku ba muy ànd ak Baye boobu faydu tàkkagul kon kooku mën nañ ni ci ñu jiitu ci Baye Niass ci kàng mi Baye Niass yi ci la bokk ndax avant dara di xew ci la àndoon ak Baye Niass ba dara xew mais ñooñu ay nit lu ñoo xam ñu xam xëy bu luñ te xëy na yàlla gis wanoon na ko loolu moo taxoon bi mu ñëwee ma Abdou Niang joxoñ ko Baye Niass ba mu ko joxoñee moom it mu dem foofu ba mu demee lam doon ut yëpp fekk na ko foofu kon nga xam ne kii ba muy ànd ak Baye Niass ñii bi ñu ànd ak Baye boobu fay du tàkk gud muy Serigne Baye Niass muy ma kii Ma Ibra Fall muy Sëñ Ousmane Ndiaye yaa ngi dégg ba loolu xewee ba ñëwee Medina gars yi commencé di sóobu ñu nekk ci loolu di nekk ci loolu di nekk ci loolu ba nga xamante ne Baye Niass bu daan jàngale sax Sëñ Ousmane Ndiaye mooy ki nga xamante ne bu Baye Niass jàngale waan ba pare moom mooy toppal gars yi Baye Niass bu 17h jotee ginnaaw takkusaan day laal darse bi di jàngale ba timis di waaj jot buñ paree bu subaa Sëñ Ousmane Ndiaye mooy ki nga xamante ne moo daan toppal gars yi wax nuñ ni fépp foo xamante ne Baye Niass bu jàngale ba yegg fa xaddamtiku wala def moom buy jàngale bu demee ba yegg si foofu bu ko deful sax dina taxaw pour ñu xam ne fii am na lu fi Baye Niass defoon kon moom saa li ma la bëgg wax mooy dafa bëggoon Baye Niass jegeel boppam Baye Niass ba nga xamante ne suñu daara Ousmane Ndiaye nettali na nee na moom kii bu daan jàngale sax maanaam Baye Niass moom da daan darngu rek di darngu rek dem bay bëgg a dugg Baye Niass jël tàngam tekk ko naka Ousmane Ndiaye yemal Ousmane Ndiaye yemal après mu toogaat maanaam dafa bëggoon Baye ba nga xam ne mënu woon ko yemaleeg dara kooku mooy suñu Ousmane Ndiaye al Kabir yaa ngi dégg kooku mooy li ma la wax liggéeyal na jëmm ju tedd jooju di wax ne dundam nag dund bu gàtt la dañuy tënk rek ndax waxtu moo ñu ko dul may dund bu gàtt la maanaam nu mu dund mooy 39 ans la dund waaw 39 ans yooyu def na ci loo xamante ne góor yàlla yi li ñuy liggéey yëpp ci ay at moom def na ko ci durant 39 ans muy waabil waaw dégg nga bi loolu amee si Ousmane Ndiaye juróom yi wax naa la si la bokk parce que am na jour te di la wax ne moom dafa roy Baye Niass si lépp parce que Baye Niass moom mooy sëriñam Baye ku bëggoon yónent bi la waaye si Ousmane Ndiaye di ñëpp xam nañ ne ku bëggoon yónent bi la parce que boo seetloo am na doom bu ñuy wax Ababacar waaye am na doom bu ñuy wax sëñ Ousmane Ndiaye am na doom bu ñuy wax Omar Omar ibn Khattab waaye lenn daal la amul mooy alin kon ni Baye Niass bëggee woon yónente bi noonu la bëggee woon yónente bi ndax Baye Niass dana woon waxoon na ci yónente bi ne ko labbayka talbiyatan min waasilin arafa min kawlaqin muntaha dunya ila arafa yow rasulullahi wooyu si na la tey jaam boo xam te ne jaam bu la xam la jaam bu la sopp la jaam bu xam ki mu wooyu si la tey fan la jógee min kawlaqin muntaha dunya mu ngi jógee Kawlax fa adduna bi yem min kawlaqin muntaha dunya ila arafa jëm ci arafa bi mu ngi jógee Kawlax fu adduna bi yem waaye fan la jëm mu ngi jëm ci arafa fii ci ki nga xam te ne mooy jëmm ji sell ji mooy rasulullahi mu ne ko wooyu si na la jaam bu la xam kon Baye Niass ku bëggoon yónente bi ku soppoon yónente bi ku deewoon ci yónente bi waaye sa Ahmad Ba bu koy firi danaan te kuul ne Kawlax fa la adduna bi yem waaye dala bëgg a xamal ne booy ut yàlla ba yegg Kawlax boo ko rombee doo xam yàlla loolu moo tax mu wax la loolu kon
sëñ Ousmane Ndiaye dim di la wax ne ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko royee ci côté yëpp waaw lépp loo xam te ne sëriñam daan na ko def rek jéem na koo roy dem na ba nga xam te ne bàyyi da doon wax ne maqaama bu ma yéeg sëñ Ousmane Ndiaye bu ngoonee mu gond ko maqaama bu ma gond sëñ Ousmane Ndiaye bu ñu yeewoo mu xëy ci maqaam boobu kon di la wax ne jëmm joo xam te ne nii la ñëwee ci Baye Niass waaye nii la duggee ci Baye Niass nii la ñëwee ci ron keppaaru Maam Alaaji Abdoulaye waaye avant muy ñëw wax naa ne li mu waroon a xam presque jàngoon na lu bëri mais dafa am lu mu doon gëstu moom moo tax yàlla dimbale ko bu mu dajee ki nga xam te ne mooy kaamilu asri mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass bokk na ci kàngam yi juróom ñi maanaam am na benn jour Maolana Cheikh Ibrahima Niass bañ ñëwee Medina Baye Mbaye Niass dane sëriñ bi ñun ñii ñu toog ci sa ron rek ñun ñën ñu toog wër la loolu daal yaakaar naa du solution dañ ñuy tas ci la Baye Niass ne waaw parce que Baye da daan def musaawara di waxtaan ak ñoom Baye Niass ne kon sëñ Mbaye Niass dañ koy yóbbu laa maram sëñ Mbaye Niass dem laa maram mu jël Cheikh Omar Fouti yóbbu ko Ndofane mu jël ki nga xam te ne mooy sëñ Ousmane Ndiaye yóbbu ko Kër Ma Kànje mu jël ki nga xam te ne moom mooy Ibra Fall yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax Kebe mu jigi Koosi lañ mujjee waaye Kebe la ko Baye Niass yóbbu woon ñu tax leen ñoom ñëpp mu ne ñu jël sëriñ Ali teg ko fi nga xam te ne moom mooy Medina boo ñu soxla lépp loo soxla boo bindee mu andil ñu ko noonu lañ partagé ñoom juróom ñooñu Baye Niass jël na leen boole leen ci benn néeg di waxtaan ak ñoom ne Baye Niass bi mu leen tëjee ci benn néeg dafa bindi ne laa hawla wala quwwata illa billah ne ijaaza yi ma leen bindal nii damaa bëgg kenn ku nekk ci yéen nekk seede ñeel moromam waaye damaa bëgg kenn ku nekk ci yéen li nga xam ne am na ko ci mbóot jox naa ko ndigal mu jox ko moromam waaye damaa bëgg kenn ku nekk ci yéen bu ñu demee ba bésu pencam yàlla ku nam ma dugg sax ajana gestu gisoo kenn ci yéen ñeent bu mu dugg man de Alaaji Ibrahima Niass bu ma demee ba war a dugg aljana gestu gisuma kenn ci yéen du ma dugg kon Baye mi ngi leen wax loo xam ne jàngal na leen yaa ngi dégg boobu boo du ñoom kese sax moo tax muy wax mais Baye Niass waxoon na ne buñ demee ba bés pencam yàlla buñ ne ma Ibrahima Niass dugal ma ne leen ana sama sahaaba yi